أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبيه الكريم سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته واسترشد برشده إلى يوم الدين يا أهل الدار الأرقم assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen waa kër gi seen soppe seen xarit Mor Binta Mbub moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla subhanahu wa taala di sàkku ci yéen ñaan. ñu ngi ci suñu fukkeel ak juróom-ñaari leçon ci sooratu Baqara war a tàmbali ci robo inna safa wal marwata. suñu borom nee na inna safa naka doju safa wal marwata ak marwa mooy barab bi nga xam ni diggante bi nga xam ni daañu ko dox juróom-ñaari yoon yooyu mooy cosaanal tànki Aajara ya muy jaabante di seenu ndox ci yoon wi nga xam ni moo jógee Yaman jëm fi nga xam ni mooy saam jaar foofu ci Makkatal Mukarram muy xool ndax dana gis ndox wala dee juróom-ñaari yoon ju mu naan mook doomam jëti Ismaïl. waaye bi nga xameen juróom-ñaari mat na ci la yàlla yebale Jibril alayhi salaam mu këdd ci testenam rek sam-sam daal di bënn. dafa amoon ñoo xam nag cosaanal xeer yooya dafa amoon ci xaddimu samaan benn jigéen ak benn góor boo xam ni dañoo bëgg a def naka sudul noona amul fu ñu laqu ñu dem foofu ci kaaba ga ba ñu fa demee nag ñu daal di feeñ ñu daal di daw yàlla daal di leen di soppi góor ga aw xeer muy safa soppi ka nga xam mooy jigéen ga aw xeer muy marwa. su ko defee nag ñu defoon fa ñaari xërëm dëggante xërëm bu ñu wax isaaf ak naila loolee doon cosaan la nag moo taxoon am ñoo xam ni dañu ko bañ a wër ndax sib loola yàlla remplacé aada ju bon jooje indi fa aada joo xam ni indi fa lu rafet muy diine. noonu la borom bi tabaaraka wa taala def toujours. borom bi nee na inna safa wal marwata min sha'airillah mi bokk ci màndargay diine yàlla ji. yàlla ko càmbar wone ko ñu war faa dox. foo man ajja képp koo xam ne aj na albayta néeg ba awee tamar wala mu umra ji ñaar yooyu lu ci waay di def fala junaa déet bàkkaar du caawan tooñaa ngi ale ci moom an yetawa fa mu wër dégg nga bi ma ci ñoom ñaar dox ko juróom-ñaari yoon. boo départ safa dem marwa muy benn yoon nga départ marwa dellu safa muy ñaareel bi yoon. waaw kon daal noonu la. fala junaha alay an yatawafa bihima wa man tatawa képp ku coobarew xayran aw yiw ku coobarew def yiw ci loo xam ne sax waru la woon fi inna allaha nag bur yàlla shaakirun aji sant la jëfam alimun xamaa kon la. moo tax naafila doon loo xam ni lu mën a yóbbu nit ci yàlla la lu war a mën a joxe ngërëm la. da nga dem ci coobarewu def lu la warul loo xam ni gën naa rafet wala mu mel ni la war da nga dem ba yàlla defal la ci ngërëm loo xam ni kenn mënta xam nu mu toll. bur yàlla nee na inna lasina ci kooku mi ngi ko wàcce ci yahut yi inna lasina naka ñi nga xam yaktumuna dañuy nëbb nit ñi maa ansalna la nu wàccee minal bayinaat ci ay lay yu leer wal huda ak njub lu mel ni aaya jam ko def nangam nan la jam. yahut yi dañu ko daan lànk dañ ko soppi woon ak melow yonent yàlla Muhammad ci seen téere. yahut yi dañ doon wax ni baadoo la boo xamee ni def na sina def na caaxaan nañu def li ci yoon wax rey ko jam ko ba mu dee bu sëngewul ñu dóor ko téeméeri yar. waaye bu fekkee kilifa na nag
nañu diw doom rëba taqal doom ci kanam gi ware ko ci mbaam wëlbati ko mbaam mi ginnaawam féeteeg bopp mbaam mi kanamam féeteeg nit ñi ñu koy wërale dëkk bi noonu lañ koy toroxale kon ñi nëbb kiimaani yàlla yi min baadi ma bayyannaahu ginnaaw ban ko leerale li naa si ñeel nit ñi fi kitaab yi ci téere bi ca mooy tawreet ñooñu day kuy nëbb dëgg ngir intérêt yalaanuhu moo dana leen rëbb allahu yàlla dina leen sori yërmandeem wa yalaanuhu moo dana leen rëbbit allah ay noonu way rëbb yi ci mooy malaaka yi kon yàlla nan yàlla xiir ci dëgg ak dëggu illa la si na ndare ñi nga xam ne dellu nañu ginnaaw ba ñu nëbbee li nga xam ni dañu ko waroon a feeñal muy melaw sayduna muhammad nangoo tam la nga xam ni dañu ko doon falsifié muy ay atte waas loxo ñu yéwénal seen jëf wa bayyanoo ñu leeral la ñu nëbboon ulaahika yooyu gaay atuubu dana baal alayhim ci ñoom daa nangu seen tuub waa naa man yàlla tawaabu mooy maay bale waa kon mooy njégalaa kon waaw waa na tawaab maay njégalaa kon ci jullit yi man yàlla ñi tuub inna la si ne kafaru nag gaa yi xam ne weddi nañu wa maatoo te ñu deewu mbir moom ñoo kufaaru ñooy weddi ñi weddi ba dee dikk ulaahika yooyu gaa alayhim nekk na ci ñoom laxnatullaahi rabbum yàlla wal malaikati ak malaaka yi wa naas ak nit ñi ajmaina mboole seen ndax ñu yoo mbugal lañu ci àdduna ak àllaaxira waaw xaalidina mbir mu ñu woy béel fiiha nee na ca mbugal ba laa yuxaffifu deful woyefal anhum ci ñoom ala sa mbugal ga tarfata ay nin ñoom yàlla nañ ci yàlla musal wala am déet ñoom yéen sa doon ñu leen yeexe di leen muñal ngir ñu tuub nee na wàcc na ci ba nga xamee ni nee nañu Muhammad melalal nu sa boroom nan la mel ndax suñu yàlla yii kat gis nga ni ñu mel yii dañ leen a tabax yi ñu yett leen yii di wurus yi di xaalis ca la yàlla ne ilaahukum waaw ca la suñu borom tabaraka taala waxe ni waaw wa ilaahukum seen borom bi yayoo jaamu ilaahun buur la waahidun bu di benn laa nasira lahu fi saati wala fi sifaati amul melo ci jëmmam ak melokaanam laa ilaha amul benn buur ilaa wa ndare moom yàlla arrahman mooy ki nga xam ni mooy yërëm di xewal mbinde fi ci àdduna yépp moo xam ku koy topp la ak ku koy may arrahim mooy yërëm ku ko soob ci àllaaxira ba ñu sàkkoo kiimaan te la yàlla ne inna fi xalqi samaawaat naka nekk na ci bindu asamaan juróom-ñaar wala ak suufi juróom-ñaar wa maa fiihima ak li nekk ci ñoom ci ay kiimaan waxtilaafu layli ak wuute guddi gi wa naari ak bëccëg bii di dem bii di dikk ñu relawente daayiman te du tarde wal fulki ak gaal yi latt yi nga xam ni tajiri dana daw fil bahri ci géej gi te du dig mukk bi maa yen fawu ci loo xam ni dana jariñ nee na naasa nit ñi mooy wàllu commerce waaw wa ma ansala ak la mu wàcce allahu yàlla mina samaay tukki asamaan maa yen ci ndox fa yaa mu dundal bii ci àllarda suuf ci gàncax baada mawti haa ginnaaw ba mu dee ginnaaw ba mu woowee nee na wa bassa mu yulli mu teqalee moom yàlla waaw wa bassa mu teqalee moom yàlla fii haa ci suuf kulli daabatin min kulli daabatin ci bépp daaba la nga mënta gis ak bët ak la nga xam ni rëy na ba day ni ñay ak giléem mbaalu leen ëpp ndax ñoom ñépp ñi ngi xewlu ci li nga xam ni mooy gàncax gi wa tasrifi riyaayi ak soppiku ngelaw yi bii jëm bëj Bawol bii jëm bëj Gànnaar bii jëm càmmoñ waaw yooyu yëpp day bii di tàng bii di sedd wa sahabi ak xeer niir yi almusaxar yi ñu tàggat ci ndigalal yàlla bay na samaay diggante asamaan wala ak suuf te amul fenn foo xam ne aju na fa ni ngay nekk ci jéeri ji di xool niir yi mu ni mawu ci asamaan si su fekkee da ngaa dugg avion boo xamee ni suñu borom mi ngi taw ca taw mi ngi dugg ci niir yi
ni muy bëtt niir yi moom avion bi tiim niir yi tiim taw bi ca kaw nga xam ni yàlla rek mooy kiimaan laayaati wallahi ay kiimaan la yu tegtalu wéetalu yàlla yi mu wax li xaw mi ñeel nit ñi nga xam yaa xiloona dañu xelu boo commencé ci inna fi xalqi samawaati wal ardi jooju ma wax boo seetantale yooyu xam ni yëpp ay kawte fi la yoo xam ne yàlla subhanahu wa taala dong moo ko man waaw moom rek moo ko man wa mina naas nekk na ci nit man yetaxasu koy jàpp min doonillaahi wàlli si yàlla andaadan ay ndend ay mappandoo waaw yu ñu gam-gam léegi yàlla subhanahu wa taala ndax cër bi ñu war a jox yàlla lañ ko jox yuhibbunahum ñu di leen bëgg ci màggal ak toroxlu ko ubbillaahi naka cofeelug yàlla nañ waroon a soppe yàlla ah yuhibbunahum ko ubbillah waaw wala si na am noo gaa yi nga xam ne gëm nañ na asadu ñu gën a tar ubban cofe lillaahi ñeel yàlla min ubbihim lil andaat ñi xam dañuy jaamu lu dul yàlla subhanahu wa taala bu ñu amee jàmm dong waaye bu ñu tiitee rek bàyyi ko làmbatu ji yàlla ñi gëm yàlla nag jamono bu mu doon rek ñoom ñi ngi gëm yàlla subhanahu wa taala ñu ngi koy bëgg moom rek la ñu bëgg bu ñu ñàkkee ñu ngi bëgg yàlla bu ñu amee jàmm ñu ngi bëgg yàlla bu ñu loroo ñu ngi bëgg yàlla ñee nag dañu bëgg yàlla seen jamonoy jàmm rek waaye bu ñu jaaxlee rek seen bakkan daal di weddi yàlla ñuy làmbatu ji yàlla ca duñu ko daj borom bi tabaraka wa taala nee na walaw tara donte gisoon nga yow Muhammad la si na salamoo gaaye tooñoon ci jàpp ay ndend jàpp ay yàlla is yaraw na asaaba jamono bu ñu gisee mbugal ga ci loolu yowmal xiyaam la aha nee na bu boobaa day gis ni àndal xoota naka kartan force kartan ak notel lépp lillahi ñeel na yàlla waa na laa naka bur yàlla sadidul asaab yàlla aji tar mbugal la waaw nee na waa na laa sadidul asaab yàlla aji tar mbugal la nee na istabara fàttalikul ba muy dencalu la si na tubion gaa yi nga xam ne toppoon nañu leen bis dana ñëw aaya bu tiitlu la mboolem ñi nga xam ne dañoo jiite woon ci lu du dëgg ñu di leen topp ñi réere laate wala ñu dige lu ñu mënul ngir bëgg ñu leen jaamu waaw nee na wa taqattaat te dog bii moo ci ñoom alasbaabu sabab ya la leen jokkale woon ci àdduna moo di bokk mooy coppante mooy jariñante ba yooyu moo doxoon seen diggante ak ñuy wéetal yàlla daal di dagg waxaala wax la si na tabama gaa yi toppe woon law an na la naa doonte ñeel la nanu karatan ak àq te mooy dellu àdduna waaw fa na tabaraw daanu deñtalu nee na kama tabaraw naka ñu deñe min naa ci nun ka saalika naka noonu yàlla nee na yurihim dana leen woon allahu yàlla amaalum seen jëf ju bon ja asaraatin bi ñu way rëccu di way perte alayhim ci ñoom wa maahum déet ñoom bi xaari ji ne ñuy génn mina naari ci safara mboolem koo xam ni jiite woon na ci ak réer ak ku toppe ci réer topp ba kanam bu yowmal xiyaamee boo xamee ni jàkkaarloon nañu yéen kat yéen la nu toppoon ngir jiñal nu mbugal ñu ni ñun de sunu bopp la nu taal bu ko defee ñii daal ni soo xamoon daal dellu woon nanu àdduna nii ngeen deñ taloo ci noonu kon daanu deñ ba set wet doon nu leen topp nee na wàcc na bi nga xamee ni araamal nañu gileem yooyu nga xam moom lay jàngale ci surtout Maïdaat
waaw ndax daganal yàlla rek ko moom araamal moo ko moom te yàlla ne yaa ayyuhan naas yéen nit ñi ku loo lekk leen mi maa fil ardi li nekk ci suuf lépp alaalan mbir muy aji dagan loolu muy yàlla daganal ci lekk sañ nga ko lekk waaye tayiban mbir muy aji teey na la lew nag lu daganal lekk te lewu la daganu la lekk wala tatabi'u bu leen topp xutuwaati seytaan jéegoy seytaane ay tànkam innahu naka lakum ñeel leen aduwwun noon la mubiinun bu daa ji bir innamaa ya'murukum naka dana leen digal moom bi suuxi ci lu ñaaw mooy bakkaar wa an taqulu ak ngeen di wax àlallaahi ci yàlla maa laa ta'lamuuna lu ngeen xamul araamal lu yàlla araamalul ak daganal lum daganalul wa izaa qiila ndaw waxeef na lahum ñeel leen waaw ittabi'u topp leen maa anzalallahu li nga xamee ni yàlla wàcce na ko ci wàllu tawxiid ak daganal lu mu daganal xaaloo ñu ni bal li fi nekk na tabi'u dañuy topp ma alfay naa lanu fekkoon alay ci moom aba ana sunu bàyyee ci ñu koy jaamu lan fekkoon bàyyee rek lañuy jaamu xaala taala yàlla tontu ni ndax daañu topp la bàyyee toppoon walaw kaana doon te nekkoon abaawum seen bàyyee laa yaqiloon duñu xeloo seen dara wala yaxtadoona te duñu gindiku waaw bala nga ne kay sa bàyyi li mu nekkoon doo ko wàcc mukk dafay fekk ni la mu nekkoon ak njub nekkoon na di loo xam ni dëgg la su ko defee dinga ko mën a topp waaw loolu la ku mel ni Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu di wax ni nuru sa baay nuru jamono moo ko gën waaw noonu la ko waxee laa yaqiloon seen wala yaxtadoon wa masalu lasina kafaroo melaw gaa yi nga xam weddi nañu ak ñi leen di woo jëme ci njub nii la mel kamasali la si day mel ni ki nga xam yan iqu dana ŋaax dana woote bi maa ci loo xam laa yasmaawu du ko dégg ila du an lu woote ba rek wa nidaan ak jollu mbeeru ga ak woote ba ba tey waaw ku mel ni sàmm bàyyi ma dana dégg li muy wax kàddoom waaye du ràññate li muy wax kon ñi ngay jéem a teg ci njub noonu la ñu mel su mun ñuy way tëx bukk mun di way lu way tëx walif déglu dëgg di way lu walif wax lu baax umiyun di way silmaxa foom laa yaqiloona duñu xellu yaa ayyuha lasina amanu yéen gaa yi gëm ku loo lekk leen min tayyibaati ci way teeyi way dagani maa razaqnaakum liñ leen wërsëgal washkuru sant leen laax yàlla ci lim leen daganal in kuntum nem nekk ngeen iyaaw fu mu taabudoona di jaamu waaw innama araman naka aramal na aleykum ci yéen almaytatu medd nee na wa dàmm ak deret juy buusu nem ko waxee ci lanaam wala amal xinsiir ak yàpp li nga xam ne mooy mbaam xoox wala amal xinsiir ak yàpp mbaam xoox nee na wama ohila ak li ñu rende bi ci moom li xeyri laay ci lu dul tur yàlla lépp lu dul tur yàlla subhanahu wa taala boo ko rendee sa rendi baaxul donte turu sëriñ la turu yonant la rendi moom bismillah rek koy taxa dagan foo ma ni tur ak képp koo xam ne loru na nag nee na xayra baaxin te du aji bew génnul diine wala aadi nekkul aji jalgate yoon woowu doxum mooy taxul wala aadin te itam nee na wala aadin wala aadin nekkul aji jalgate te nekkul di aji jalgate xayra aadin te nekkul aji jalgate doxam mooy kon kooku bu xiifee ba xiif ba di ko bëgg a rey man naa bu gisee medd dagg ca lekk ba rekk dagg ca yóbbal bu demee ba xiif dootu ko rey mu sànni ko waaw
inna allah nag bu dee xafurun njëggalaa kon rahimun aji yërëm la moom yàlla ñee ka loru mu lekk yooyu nga xam la ko tere woon. waaw inna la si naka ñeex yegg su mono dañuy nëbb ma ansala lam wàccallaahu yàlla mi ne kitaab bi ci téere bi nee na ci melo sayduna moom wuñ ko mën a gëmee ca loolu yahud yee ko moom wa yastaroona ñuy jënde bi ci moom sama nan ak njëg xalilan gu néew mooy intérêt rek suul dëgg ngir intérêt ak bëgg ñu topp la nga yaakaar ni boo waxee la nga war a wax rek doota doon ku ñuy topp ñoom itam doo am ayal toppe ulaayika yooyu gaay yi maa yakuluuna duñu lekk fi butoonim ci seen biir yi illa naara lu dul safara ki jeng ci atte ak ki sul dëgg ngir intérêt yàlla ne lekk lu dul safara na xam loolu. waaw wala yukallimuhum du leen wax ak ñoom allahu yàlla yawmal qiyaamati bi su taxawaay wala yusakkihim du leen sellal moom yàlla ci tirimi bakkaar wala mu ñeel ne asaan bugal alimun gu métti ulaayika yooyu gaay la si mooy nga xam ne istarawoo jënd nañu bil udaa ci njubu yàlla gi nee na wala asaaba mbugal bil maxfirati ci njéggal daal topp nañ seen bakkan ba mbugal la ñu taamu moo leen ko gënal fa ma asbarahum amul lu gën a tar nee na seen muñ ga àlla naari ci safara fa ma asbarahum àlla naar amul lu gën a tar daal seen muñ ga ci safara ndax muñ go amul fenn fu mu yem saalika lool lekk goo nga xam moom la ñuy lekk safara bi ann allah naka yàlla nasara kitaab wàcce na téere bi làq ci dëgg waaw yàlla te loolu leen dëgg jaar loolu leen ci dëgg ñu lànk wi na la si ixtalafoo naka ñi nga xam ni wuute nañu nee na fi kitaab bi ci téere bi ci mooy yahuud yi ak mushrikoona yi ci alquran ñii ni woy la ñii ni gisaane la ñii ni ay buxaama rek la fi shiqaaqin ñu ngi ci juyoo baidun guddaa ji sori la fi shiqaaqin baid ñu ngi ci wuute guddaa ji sori yal nañ yàlla xiir ci dëgg yal nañ yàlla taxawal ci dëgg yal nañ yàlla saxal ci dëgg yal nañu yàlla xiir ci ñu daganal yàlla daganal yal na yàlla dox suñ digganteeg ñuy topp lu yàlla araamal asa bayaanun linnaas wa uddan wa maw'izatun lilmuttaqin sadaqa allahu al-aziim wa balaga rasuluhu nabiyul mustafa al karim